leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. waa tubaarikàlla macha allah tapote leen live bi dañuy ñëw ci les 72 heures de Kinde Ndiaye tubaarikàlla 72 heures Fashion Police from bi Kinde Ndiaye lii nii laa ko tuddee lii tey lay commencé jëm vendredi jëm samedi jëm dimanche tubaarikàlla nuyu naa la newoon naa la xale buy sawlal léegi dootuma taxaw gàddu jëlal li defal leen ma ko au carré xoolal saak bi jëlal ma lii mu ngi nii xoolal 8000 34000 euros gis nga lii nii lii la gàddu te bii sax ndeysaan xam naa da koo yore nii rek xam naa ne mariage bi moom samedi réew mi dina daanu yaa yéen a ngi fàttaliku mariage bu Veyna Ndour ba la yoroon saagu 24000 euros bi man daal damaa jaaxle ci Vénus lii da la ñëw indi teraanga 11 millions def tubaarikàlla 10 millions ci ay saagu authentique Louis Vuitton personnalisé le nom de Kinde Ndiaye indi ay fétiche yu Louis Vuitton ay markam valeur 10 millions ndawtal 1 million 11 millions ci magale ok magale ci topp laa yërëm xam nga Vénus sa am loo yoo xam ne doo ko ci boole waale lii baaxul de parce que Seydina Mohamed lii toroxal nit la magale nga indi 11 millions léegi imaginer yeneen magale yi si gis nga parfum yi ay waay bàyyi ma dama sonn gis naa lépp décortiqué 14 heures ma leen a invité magale nga def 11 millions si Vénus nag tu as le cœur ça c'est au pur Vénus fort maman non Vénus kay nag yoo xam ne kenn du ko def ma ngi la salaamaaleykum nga nokk 11 millions ci table ji nii amal xel tuuti nag yow it Vénus kan koy waxal man ban xale buy sawlal moo ma tax a yàq sama temps naan man maa ngi décortiquer ak booy décortiquer looy décortiquer sax ay saagu turki ak ay saagu chinois man dama am ndayu jot boobu déedéet man bu may décortiquer ci original laay décortiquer de décortiquer ma benn xale baveuse les filles qui bavent je ne parle pas avec les pisseuses au lit luy loolu lii boo compté benn la ñaar la ci réew mi amul ñett ne woon naa leen du ma génn ci bis yu ndaw yi man dinaa génn ci ay saagu shintok man dama am jot boobu si quelqu'un te dépasse porte son sac il faut me respecter un petit peu je vais parler avec les mbrakata avec les sacs de trucs 2 balles les shintok 2 balles là est-ce que tu connais Rox est-ce que je parle comme ça luy loolu nee naa la man waxatuma ak sawkatu lali genre xale yi rek ñoom ñoo may tax a génn waaw genre xale yi ay Vénus ay Zeyna Ndour genre truc yooyu maam bu sa nuyu naa la sandaali dégg naa Gucci la sandaali téye leen ko ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ba ma wàcc capturer leen lépp yónnee leen ma waaw capturer leen ma sandaal yeeg lépp dama bëgg mu dal ma na ñëw ci sama WhatsApp 14 heures ñu def suñu Fashion Police bu mel ni jàmm avant gugu samedi damay dem Liège mais lu mu xat dinaa def tubaarikàlla su ma jógee ca concert ba waa tubaarikàlla macha allah tapote leen live bi dañuy ñëw ci les 72 heures de Kinde Ndiaye tubaarikàlla 72 heures Fashion Police from bi Kinde Ndiaye lii nii laa ko tuddee lii tey lay commencé jëm vendredi
jëm samedi jëm dimanche tubaarikàlla nuyu naa la newoon naa la xale defe naa ne nag ku ne xam na ne Vénus Ndour dëbb na réew mi ba mel ni bëgg a jóg suul ak Daqaaru Suuta Mbaay bu Cerno Jóob tubaarikàlla xale bi nga xamante ne au calme xale bi nga xam ne boolewul dara ak wax xale bi nga xam ne tubaarikàlla macha allah pas de bébé pas de mbrakata pas de ñok-ñok pas de ñam sele xale bi nga xamante ne c'est le tranquillement tranquille xale bi nga xamante ne c'est de high level tubaarikàlla xale bi nga xamante ne réew mi boo fi gisee original authentique rek xamal ne xale bi moom moo ko gàdduwul Shintok gàdduwul Turquie gàdduwul Ali Express du Shine du rien du tout bu authentique bi siifee jóg ca kaw rek Chanel bi jooy tubaarikàlla ci der wi jooy ci Gucci bi jooy ci Louis Vuitton bi rek xamal ne moom la bu Gucci bi jooyee ci Louis Vuitton bi jooy ci Chanel bi jooy ci Hermès bi jooy ci Cartier yi xamal ne sama waa ji la sans bruit oh marque yee tax ñu signalé ma yéen a ngi may dégg moom la marque la live bi tëb na waaye duma teree bañ a live avertissement waaye amul problème Vénus jar na ko li ma bëgg a wax dinaa ko wax de li ma bëgg a wax faaw mu siif ko même bu tëbee sax tubaarikàlla macha allah damay rëkkaat Chanel bi la xaaral waaye tamit nag damaa bëgg a siif ma leen a bëgg a décortiquer ci lii di man xaaral ma def nii fi mu toll caga ji xam nañ ne naruma wax jàmm caga jaa ngi signalé live bi tapote leen te ngeen protéger ko ma taf photo bi ma changé photo bi ñu ngi lëy ay waay lii de cat la ak Sëriñ Tuuba Mbàkke non lii kenn mësu koo gis waaye man taxawal yow man dawuma loolu may leen ma nii tuuti rek ma ñëw xaaral ma def nii marque original li may dégg wala dégg leen ma ba tey a bañ a faale nit ñi munoon ngaa nekk ci TikTok bi gaa xaw ma la de amuñu benn contact wax fa dëgg yàlla ak yonent bi aw ma sa numéro ni ma la gisee nii rek bëgg la nii ci réseaux sociaux yi comme ñëpp nga baax riis bari valeur yëgoo benn succès tubaarikàlla macha allah heure génn bu jotee ba ñu seen ba ñu tëdd boole pat ak organisé yaa kay xanaa tubaarikàlla war ngeen a jël référence ci moom te ngeen wàcce seen bopp tuuti déjà ay saagu turki ngeen yor Shintok li ngeen di sol yëpp Shine la ak chinois te yéen a gën a arrogant compter leen ma ko muy ñaata CFA boo ko calculer ci CFA ñaata la boo ko compter ci CFA ñaata la dama bëgg sac bi mu gàddu nii sac bi la Vénus gàddu démb tubaarikàlla dañ koy commencé ci dàll caraxi ba ci sandaalu Gucci yi sax dañ ciy ñëw tapote leen live bi tapote leen ko tapote leen bu yeboo nañ tëbal compte bi yii xale bu réglé ko mën a am xale buy wax ndànk xale buy dox ndànk lii xale bu tilim du ko am xale bu mel ni sumbara du ko am tubaarikàlla lii xale buy toog di wax suba ba ngoon du ko am waa kay ñaata la 5 millions et quelque ci saag bi kese waa lii la demee fóonee ko Kiné Njaay démb saag bii la gàddu démb original
tubaarikàlla bokkut ak xale yi dugg ci boutique yi nii ŋàbbu saag bi ba ñëpp gis ko buñ demee buñ paree ñu woo turki bi ne ko semi-sévillero xuus saag bi comme saag bi mu dugal xale yi léegi dañuy dem ci boutique yi jël benn saag ba nga foog ne dañ koy jënd buñ paree commandé ko turki yor ko teg bii original la xale bi sol marque tubaarikàlla ci digg réew mi Vénice Ndour la moo fi yor authentique original avec facture xam nga yor saak yomb na waaye génne facture a jafe saak bari bokkul tubaarikàlla tey jii mën nga yor sa authentique ba foog na yaa ci ne waaye buñ nee la génneel facture signé ba daanu si nga gis logo ba ca kaw nga xool ko parce que saak boo koy jënd tubaarikàlla day ànd ak facture moom la ñagi naan montre-moi ton facture lii boo ko xoolee tubaarikàlla xam ne jógewul Turquie original c'est pas qui peut c'est qui veut tubaarikàlla xale bi heure bu génnee dëbb réew mi ba mel ni bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta mbaay ba pare dafa baax ba pare dafa simple te bu ko neexoon réew bu ko neexoon arrogant bu ko neexoon fuuy bu ko neexoon jóg di neexoon xeeb nit ñi mais xale bi defu ko souriante na baax na modeste na humble lu ko waay yëgal ci xale yi ndeysaan mu dem bu demee sax ndeysaan danga koy gis ne muy làqatoo toog nga xam ne c'est les tonnes vides qui nous emmerdent nga xam ne rek tonnes vides yi ñoom ñoo ñuy emmerder waaye xale bu mën ni kii lay mel waaw moo tax nag tubaarikàlla temps yi caga ji jóg xam nga caga ji tubaarikàlla Ibu dem na te ku ne xam na ne joomaay yee sonko yee joomaay ca yee temps waaye ci yi temps sonkoy sonko caga ji jommi jaaxle jaxasoo voyage Dubaï amatul téléphone amatul oto amatul tubaarikàlla macha allah ñu dëkkoon Nord Foire dem dëkki Sangalkam ñu dëkkoon Almadi dem kër Njaay ma coro en face hôtel kin kumba xàndang caga ji léegi nag détruire mariage xale yi xale yi paree leen dese léegi dañ lay viser rek nga yor sa saak bu baax di jekk di dem di ñëw ñu tëggal la waaye nee naa leen bii du yooyu bii tubaarikàlla Cerno nee na takkul xool benn jabar la signé muy kan muy Vénice nee na moom rek moom képp moom sël moom rek lay topp ndax caga ji fi mu toll ay briseur de foyer lañ waaw bu ñu la gisee nii ngay def ay saak waa kay parce que lii am na ku koo xam ne vécu woon na ko fi ay temps bañ na coppet yëfam mais bii moom du yooyu ma di leen wax rek ne leen xew mi nar naa daanu tubaarikàlla di leen wax ne la Kiné Njaay sa xew mii 72 heures fashion police lay doon Kiné Njaay nag loolu nag tubaarikàlla yaa ma ko ji nga nekk xale boo xam ne xëy na saytaane ñëwoon na waaye xale bu baax nga xale bu yaru xale bu respecté mag te man xew mi duma ci silib caaya laa ci yaayu Kiné Njaay damaa woo téléphone yëgal ma xew mi barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke ba pare yaayu Kiné Njaay sama mbokka nee na ma rok su ma ne ko naa mu ne ma sama yaay Fall la sant yéen a bokk ni ngeen koy tagge kon xew mi duma ci silib caaya laa ci dama cee takk rip fa tubaarikàlla macha allah sama caaya ju ndaw laay sol tey commencé jeudi vendredi samedi dimanche dañuy décortiquer ba mu neex bal du tàq fetal du jóg Kiné Njaay tam nekk xale bu baax nekk xale bu humble heure bu may live bu la neexoon tubaarikàlla Njaay taala kat Bakar Kodd nga ñëw seetaan maak foo compte Kiné Njaay vrai comptam la may seetaane bu yaramam tàngee mu sànni ma ñeenti fleur nekk xale bu yaru waa tubaarikàlla nag ñu jox ko nag sama doom muy sama doom tubaarikàlla ku ne xam ngeen ne man kii nee na ndax yóbbu nga ndawtal yéen a ma war a dajaleel ko yóbbul ma wax dëgg yàlla yëgal nañ ma de kon damaa war a yóbbu xam nga man xaw ma affaire Sénégal man fan laay yóbbu dem Vénice de ku mu fa fekk yow fi mu toll Vénice mii fi mu toll nii yaram yëpp sedd na imaginer yeneen magale yi ci topp bu ñu waree ñëw fi mu toll ñëpp a découragé luy loolu fi mu toll nii képp ku njëgal découragé nga yaram yëpp a simmeeku man mii moo fa yóbboo sama ñaar fukki junni moom nan lay feeñee yow yabaate nga de laay day lu may ndawtal fa ak kan laay ndawtal Vénice mii tax yaram yëpp simmeeku
laay laay fi mu toll yaram yëpp a simmeeku 11 millions te dara xew léegi yow imagineel yeneen kii yi war a ñëw man mii rek sama yaram rek simmeeku na déjà te dara xewagul tey jii ma lemoon sama fukki junni ak ñaar fukki junni di ko fa yóbbu loolu dafa mel ni rek kii rek luy loolu laay Vénus mi toroxal ñëpp man rek déjà ndawtalu ma yi rek waaye sama yaram simmeeku na ba pare Vénus kenn xaaru ko xam nga lii lañ naan le bim de ça kenn xaaru ko ah waaw Vénus kay waroon naa mujjee yaram yëpp a simmeeku kenn xaaru ko Vénus dafa ñëw rek def le bim de ça man daal ci en tout cas ci Vénus laa focus wax fa dëgg yàlla ak yonent bi sama doomu papa Youssou parce que nag wax fa dëgg yàlla nag papaam moom moo ma sagal papaam moo ma sagal valoriser ma tey su ma demee ba Allemagne gi bu ma tourné ñu naan ma rox c'est à cause de papa bërki dem boo njaay la ma fekk Munich daal dina ma yéegal ma am ci moom loo xam ne kenn mësu koo am fekk ma fi ma taxaw may ma loxo ne ma yéegal ma yéeg mu présenté ma Allemagne yi daal dina nii these ladies and gentlemen these women have your so much followers rocks foofa toj tubaarikàlla macha allah tey jii lay rëkk Francfort su ma liggéeyul woon suba tey damaa naroon na dem mais garaawul tey ak ginnaaw suba benn la Liège tubaarikàlla macha allah nee naa la man damaa bokk ci famille bi ba pare xam nga am na famille yoo xam ne buñ la boolewul sax dangay bokk man bokk naa ba pare waaw parce que kii Nelson day xaritoog Gibson farfos waaw dafa am famille yoo xam ne dangay pëtëxlu ku la boole nga bokk ku la boolewul nga bokk man nag damaa bokk ci famille bi ba pare même buñ ma boolewul waaw kay nee naa Gibson jëlal benn mayo nga def ci turu Nelson nga jox ko foofa toj bu ko defee xaritoo bi gën a dëgër waaw kay kon nag lu ma dégg ci Vénus damay siif soxlaw ma numéro soxlaw ma mu xam ma soxlaw ma dara pëtëxlu normal mosoo leen a gis kuy forcé mais fii moom damay forcé maa tey te li ma wax nii lan la ci waay mën luy loolu ngor koy fay waaw tubaarikàlla bëgg ma respecté ma sama jëmm ju xeeblu gii tubaarikàlla keroog Liège bi fii dañ maa woo téléphone ne ma rox Liège bi mu ngi nii ci vidéo yi boole ma ci pub bi ma nekk seen tiktokeuse préférée tubaarikàlla macha allah lu ñuy def boole ma ci bokk far foo su pëtaxlu kon xale bi mu ko gisee mu def teraanga def ay saagu authentique dama ciy siif moom rek moom moo ma ko jaral suba ba tey maa ngi taalaka fay mel ni saag bu saag ba ñu ngi may kiyati yée xaaral ma def nii yónnee nañ ma retrenks dama ne la pëtaxlu carrément xale bi lu ma ko gis muy soj sax bu ko yoree dama koy dugal statut lan la ci waay mën fi mu toll lii xale yi ko bëgg a am ci man bari na waaye moom mii laa koy defal parce que nag dafa baax humble tubaarikàlla macha allah xale bu baax a ngi nii barki Seydina Muhammad xale bu humble mënoon naa jaay affaire tey jii bu fekkoon da doon jaay affaire waaye tey boo xoolee ci TikTok bii tey ni mu mel nga xam ne humble rek moom moo am solo nga xam ni baax rek moom moo am solo xale bi tey bu duggee ci page TikTok bii tey ba xool boppam xale yëpp a ko dagg te ñëpp benn wax bi la daggkat yi kenn moomu leen ñi sémmiñ lañ yor ñi yor jaasi te daggkat yi tubaarikàlla man mii fu ma egg ñoom ñoo ma fa eggal ñoo la mën a siiwal ñoo la mën a yàq wax fa dëgg yàlla waaw te tey boo xoolee page yi lu baax rek xale yëpp a dagg seen yaram ñëpp a ko dagg dugal ñëpp xale yi bàyyiwuñ dara kenn bàyyiwul virgule teraanga yeeg parfum yeeg lépp lañ dugal parce que dafa humble elle le mérite waaw mu ngi noonu bu la neexoon jàpp daggkat yi di woo ci suuf naan dindi sama photo bi waaye wax dëgg yàlla ku bëri personnalité la te daggkat yi ay sowaas ñii jaasi la ñuy dagg ñii semmeñ luy loolu xoolal la vrai góor jigéen bi travestine bi la vrai bëri jot ana Traoré sama waaju xoolal la vrai travelo bi la vrai nga am fit ay la vrai kañ ngay nelaw xoolal cosaan
mbarakata mu pertal mi kii lu mu wax daf lay estati kan man mii yow mii xew mi neex na nga yokk ci karaw kañ la ma Vénus estati benn yoon la ak yonent bi mu ngi noonu de barki Serigne Touba Mbacke man it moom rek laay topp moom rek moom sel moom këpp ba pare léegi level bi dafay yéeg léegi sama fashion police bii dootuma ko defati ci sawkatu lal yi ci tubaarikàlla ci ñii rek kalaasu Vénus gi kalaasu Zeyna Ndour gi kalaas googu xale yooyu noonu xale authentique yooyu waaw xaaral ki nee na rox marque bi xaaral ma kii nee na marque bi barki Serigne Touba sama waa ji jaral na ma ko léegi xaaral ma taf Yaya savon sama waa jaa ngi nii tubaarikàlla amul problème dama ne léegi dañuy commencer maa ngi carax yi dama ko bëgg a def tubaarikàlla benn par benn dañuy ñëw ci dàll yi waa Vénus li mu def nii laal na ay caraxu Gucci ci suuf ay Gucci la ko tasee yaakaar am na lu wow koŋ ay caraxu Gucci caraxi rek 800K lay jar dañuy ñëw benn par benn dañuy ñëw ci saag bi ñëw ci dàll yi ñëw ci bijoux yi ñu def ko benn par benn tubaarikàlla macha allah carax itam xale yi dem nañ ba capturer gis nañ prix bi carax yi rek déjà Gucci la mu ngi jar 800K waaw saag bi 8000 et quelque calculer leen ma ay waaye kan moo mën a yéeg fi tafal ma carax yi ca beneen téléphone bala nekk te fay na kan moo yéeg tafal ma carax yi ku yéeg tafal ma benn par benn ñu calculer lépp en CFA xale bu mën la rek barki yonent bi dama kontaan dama bëgg xale bu mën ana sama doom ja laa liyoon bu rox kaay nga defal ma benn par benn ñu décortiquer kii nee na bijoux yu Tiffany la na xale bu mën ma fleur à jamais sama waa ji yéegale leen ma kenn mu tafal ma carax yi di ma ko tafal benn par benn parce que tey la ñuy commencer ci Vénus te duñu bàyyi ba dimanche dégg nga nee nañ bijoux yi Tiffany la yaram yépp a sedd kan moo may yéegal fii tafal ma lii tamit mitti na nag ca téléphone ba ma ko programmé tey kaa bi Vénus la tey kenn amul seen jot reyentew ma xuloo ma caga ji dem ba tey ñu ngi poko leeru dama am bés caga ji de bés bi lañ bëgg a yàq ñoom ñëpp a génnandoo démb de caga jurub ji génn nañ caga film laa ji génn nañ caga lompul ji génn caga ja nekkoon sax tubaarikàlla kër baay génn nañ xam nga baay moomu amoon na ko dëkkoon Jurbel dem daan fat nit ñi te këram boo duggee doo génn nu mu tudd bàyyi na ka newoon Jurbel te tabaxoon kër gépp mu nekk ay bant te ku dugg doo génn nu mu tudd ki nekkoon Jurbel nga xam ne ku dugg këram doo génn waaye bàyyi si waay démb sax waaye bàyyi si génn nañ ña duggoon kër bàyyi si ñu leen doon wër sax démb génn nañ dama jommi mu nga noonu kër bàyyi si caga ja duggoon kër bàyyi si sax démb génn nañ xam nga dañoo réeroon ñu leen doon wër ñëpp a génn démb kay caga ja dañoo tegloo nii ku siif ba daaneel sa moroom siif barki Seydina Muhammad kenn mësta gis lu mel nii léegi kon madame Diouf moom la dafa gaañu yàlla na ko yàlla yërëm këram di ko duggandoo génn nit ñi dañ fa daan dugg di fa def ay ati at njaareem la dëkkoon njaareem bàyyi si njaareem la dëkkoon waaye nag xew mi dama dégg na ajaratu jooju guloo tubaarikàlla dafa bokk ci magale yi
ajaratu joojo guloow daa bokk ci magale yi dégg naa wala dama juum wala ajaratu joojo guloow mu baax mi daa bokk ci magale yi laali yoon a ngi noonu sama doom ji ak a efficace waaw tubaarikàlla ki ne njaay roos magale na ajaratu joojo guloow sama doom jaa ngi noonu ñëw na ak a baax te mën maa koleel sama doom jaa ngi noonu la lion bu rox dégg nga lii léegi boîte bi ci kaw moom mooy lan man dàll yi capturé woon naa prix bi mais ci beneen téléphone bi la nekk chaise xaaral ma def ko nii mën naa ma gis ko waaw kay léegi may leen ma nii tuuti laali yoon a ngi noonu sama taaw bi bëgg ma efficace ci man yaay booy nuyu naa la sama taaw bi maa ngi lay nuyu di la wax amoxoo ma jom awu jam toronto ah waaw waaw man ku baare amoxoo yëlee nige sama doom dama la bëgg yow waaye nag jekk nga temps yi nag loolu nga gis keroog da am na waaw keroog da am na xale bu góor bu ma bind ma ne ko tojol sa cottu ndey ca xaj naan ma sa doom ji laa bëgg ma ne ko ca xaj ma ne ko kii gisoo kere Fernando temps yi passé man la doon jéem a doxal mais ne ko yaa ngi ñëw dugg ci sama yaay ba pare bëgg a jël doom loolu mënul nekk Fernando de gëmul dara ñëpp la nopp man damaa pare ci moom man moom banaa ko gëmul dara Fernando gëmu ko la doon tey mu ne man la waa loolu de la bëggoon def bàyyil ma Fernando waaw kay léegi xoolal dañuy ñëw dàll yaa ngi nii laay sëy na boo nga yéegati waaw léegi dañuy ñëw ci dàll yu noir yi sëy na bu dàll yu noir yi doo ma tafal prix bi xaaral man lan laay def nii dàll yu noir yi Louis Vuitton la secoué la sandal mu ngi jar ñaata 800 euros indi ma tubaarikàlla alalu borom barkel lay doon dañ koy jëriñ te doo jëriñ sa bopp li may dof lu nii moo tax ngeen bàyyi ma fi du ngeen ma sëriñtu tegoo leen ma bët da ngeen a foog na yoruma sarab ndayam tey su ma amoon dara lu ma leen woon ngeen liggéey ma waaye man mënoo liggéey ci man ndax boo nee rek meeru Allemagne bi dañ naan la moo gën a torox ci TikTok bi kon fi ma ko jàpp nii baax na xoolal photo bi da laa bëgg a dindi doom plafond bi da laa bëgg a man lan moo tax ma tëb nii bientôt en live lu tax bale ko ñëwaat wala mu ngi nii sac bi moom mooy jar lii daa juutu xaaral ma def ko nii ba xam kenn gisul kii nee na marque bi la léegi amul problème xaaral restriction moytul marque bi dëgg la sama doom waa dindil garaawul ma moytu marque bi balaa ñu ko tëbal amul problème nañ bàyyi noonu rek ñu toog ñu waxtaan nañ ko def nii rek garaawul ñu toog rek ñu waxtaane sañ sa yeeg yooyu ak li ngeen gis tubaarikàlla macha allah. dangay calculer prix bi wala. waaw prix bi kay man laa bëggoon. tubaarikàlla macha allah liggéey bu rafet bi xam naa place bu ubbatee rek réew mi daanu mu ngi noonu jërëjëf ma coupé may ñeneen ñu siif sama doomu nday njaago VIP nuyu naa la. naa la su ma wàccee maa ngi ci biir transport. mu ngi noonu ma tëj ma bañ a monopoliser débat bi. j'aime.
waaw Roro wax nga lépp macha allah yow tamit nga nekk nit ku baax Roro nga nekk góor nit ku ñàkk ci ñaan nit koo xamante ne nii doo xamoo fatt daal li naan góor du xam fàtte nga nekk góor bu la neexoon kumba mii publicité rek ngeen di sekk mais soo gisee ni nga koy defee sa nga xam ne xol nga koy defalee moom it yàq ko ci dara dëgg yàlla mu nekk nit koo xamante ne boolewul daraay wax ba tax organisé di jaay lu baax du maye ba pare di ci toppaat wax nga ko fi léegi ne la nga ne lu la may man na 50 sëba kon su ko neexoon toog di ko leeru mais def ko su ko neexoon def ne ñeneen ña may la benn sëba bu bon ba pare di ci toppaat fu mu yéeg wax ko fa moom ba kenn musu koo dégg si dara mu nekk nit ku dal wax dëgg fa yàlla macha allah wax dëgg fa yàlla le 18 bi incha allah du yomb. waa le 18 maa ngi gis nag am ko naan le 18 bi day saturé mariage Kiné Ndiaye ak kii bu kii rakku kii bi xaw ma lan kii li mais tamit xam nga ñun moom Europe la ñu nekk yow xam nga man moom tubaarikàlla macha allah man maa féete woo wàllu TikTok bi yow xam nga ne man sama génn xale yi dañ may xaar te xam nga ne papa Youssou Ndour du ay fo yéen kay chargé leen seen téléphone yi rek yéen nañ rek ko Miss Ndiaye bi day def samedi Kiné Ndiaye tam sama doom ji day def Kiné Ndiaye de le 18 Youssou Ndour loolu kay ñun waa Europe la ba pare na Youssou Ndour bi ñëpp a ngi koy pare de waaw xale Allemagne yi Rome ak ñëpp ñun ñëpp a ngi koy pare waaw raaraa ngi noonu sama waaj waaye raaraa tey nag sa histoire bi nag neex na nag raaraa tey jikkoy booy Pikine jee ñëw Kiné Ndiaye c'est déjà marié Kiné Ndiaye loolu noonu takku jàkka la peut-être bambara sama waaji takku kii yu jàkka la takku jàkka kese la fi mu toll daal lii moom moo fi tege man moom sama panel bii dootuma taalal kenn xanaa kay da ngay jékki saa rek di ma taalal live ci air bi ñu naan waa kii moom rek su kañ la wax ak moom statut yi daal falaa ko jàpp xulooma xeexuma ci li ma nekk nii dafa neex wax fa dëgg yàlla duma toog nag ba Youssou Ndour reconnaître ma toog fii naan maa ngi saagante ka ak a def yëf non duma ko def waa ñeneen nag ñi nga xam ne tim foroxsër lañ bokk te dañ may taalal ay ajaratu na fi kan ñooñu moom dinaa leen de tubaari kàlla dinaa def sama procuration bu rëy ñu defal ma paix majuscule ma def procuration bu ne muut comme ñu ngi ci TikTok bi tubaari kàlla daal di ñëw kii nee na ak Waly Seck xam nga ne fi mu toll dafa war a ñëw Europe Adidas Arena beeg yooyu ba pare Fatou Camara tamit depuis ma ne rek Baro damaa invité ak Fatou Camara ba tey ñoom ñëpp a génnandoo invitation kii bi tam day def effet de invitation kii bi Gambie bi tamit mu ngi def effet te dara xew a góor. Vert ku sonné kii moom mën na sonné de. Hi, Gibson nicht da, Schule. Je mets peut-être ce micro, on ne sait jamais. ci loolee nekk nag ma ay nañ ci jàmm. ci jàmm Rose. mu amee bruit ci mbedd bi laa nekk moo tax maa ngi ci jàmm. wuyu leen nañ leen focus bu ñu topp kenn am na ñoo xamante ne fi mu toll nii tabaski bee ngi ñëw ñu ngi bëgg a jaay seen jaay te suñu lu le 18 bi bu ñu ko kenn yàqal bu ñu tudd kenn ko bëgg na ñu jaay le la bu boobaa du ci ñun ñi nga koy amee na ko wëri ji ca xaj. du nit dañ lay tudd ngay doog a jaay sooy jaay lu baax doo xaar ñu tudd la pour ngay jotee di saagante pour ñi nga am ay client non dañ leen focus daal xaaral ma xaar jomaay ñëw mooy loolu ko fi mu toll nii am na ko sone ci buntam jomaay bu bëggee jaay rek commencé génn. waaw su bëggee jaay noonu lay def yow maye sauvé ba pare da ca toppaat. waaw ñu ne déeta waaye nga naan lu mu maye diw sauvé de bu looloo ko métti. waaw suñu gaa dafa foog naa ñaata cheveux la kum extraction joxe doomeraam te yooyu si cheveux yu baax la. saram ndaay loolu su ko rox su waxul du kumba moo koy wax. waaw may nit sauvé rek dafa may diw sauvé moo looloo ko métti rox dafa ko si sauvé boobu lu ko yoon wax dëgg
Roxane ñi may na ma cheveux perruque bu daanu macha allah bu rafet est-ce que da cee topp di wax waaw yow. ak Fatou Sow te fi mu toll nii sax incha allah maa ngi bëgg a kiyaat nii tim bi damaa bëgg a génnewaat parce que cheveux yi bari na amatuma fu ma ko def. may xoolaat ci tim bi maye. xeer indien xeer barki yonent yàlla Muhammad. c'est que man loolu. Jomaay may ma xam nga daal lu ma bëgg fi mu toll nii yaay présidente TikTok bi loo wax gongo la l'essentiel daal le 18 bii nañ ci focus ak tabaski bii di ñëw bul may kenn client. non man dadul loolu sax man c'est que sama problème mooy. man loolu noonu man dama koo yëgul woon sax de. billaahi démb laa koy doog a yëg man démb laay xool benn dagg-dagg dégg te man yëguma ko woon yàlla rek a ma tiim de. yëguma ko woon non man yëguma ko woon non xoolal man dama koo yëgul sax mbaa xam nga ne man yëguma loolu noonu billaahi yëguma ko woon de yëguma ko woon keroog laa démb laay romb dagg-dagg bi kon moom lépp lu muy def comme laa wax man la ciy sóor tee ngaa sa kanal man ak yow duñu benn de man boo ma toppee da ngay jeexal de boo weddee laajal ma maanaa kiki 44 fii la doon dugg ci bitig yi di jël ay verre di jël ay lu nekk man ça bouge même pas man sama dund bopp laay dund man awma concurrence man allemande laa man yoruma sax mentalité sénégalais non man loolu man yëguma ko woon vraiment kon njakate yow bi nga koy def kon man nga ci doon sóor heureusement man xëy na boo ko waxu woon sama romb dagg-dagg bi duma ko mës a yëg vraiment wax dëgg yàlla fii kay ku nekk sa alal yow yaa ko moom te maye kay lu baax la man maa ngi nii man dañ may di man kay awma ci problème kay ku may kenn ba pare loolu sax ay affaire dof la li ma may mooy def man je suis une influenceuse man sama kër gi dafa fees dell ki cheveux fees tissu fee lépp mag xoolal bii màkk sax may nañ ma ko man ak sama doom yi aji man mii man maa demul loolu la ñuy wax influenceuse du jënd waaw man fi ma toll nii man rek marque laa nit ñi dañ may solal dañ may signer contrat démb rek ña nga fashion dafa tegale ay tissu démb pap bi dafa tegale waat ay tissu yu seer ne ma tànn ci bu la neex waaw mu ngi noonu kooku moom duma ko tontu ruq bu tàng bi ma ko teg fa bàyyi ko foofu ma teg ko éléphant Dubaï bi ruq si daa tàng moom bu génnee ci man lay wax pour bëgg temps yëpp ñëwul bu bëggee nit ñi seetaan ko rox lay tudd loolu moom ku nekk war na koo xam kooku moom dama koo fàtte dañ koo génne ci gem bi fan yi waaw na rattrapé lii dafa yomb torop ku dem làqu sa ruq ba ñëwaat rek rox ngay ñoddi pour nit ñi seetaanaat la waaw kay nuyu naa leen ziar naa leen waaw Kumba ak mu ngi noonu tubaarikàlla sama waa ji Zeyna madame Corneille jox na ma parfum yoo xam ne valeur 1000 euros sama waa ji madame Corneille borom parfum yu meilleur yi jox na ma valeur 1000 euros ci ay parfum yu neex yoo xam ne odeur bi doo ko gis fenn mu ngi noonu fay nañ la chéri amewul sax kan mooy wax no yee waa Fatou Sow sama doomu nday xooluma di damaa ñëw borom nokkas waa Rose Ndiago VIP Fatou naa ñëw jël sama nokkas de mooy yaay noonu nag ana njóogu faama mu ndaw njóogu dem na jàngi njóogu faama la doon jàngi na ilum wax c'est vrai j'ai fait la pub chez toi le Korité lépp a jeex kookan la ni baax yaay shop bon baax yaay shop yow yaa ma joxoon tissu bu vert bi wala daa mel ni moom la de baax yaay daa mel ni moom moo ma joxoon la fa yaa bu verte bi nee na c'est vrai j'ai fait la pub de Korité lépp a jeex macha allah noonu la yàlla na lépp jar man ko rox lu mu laal day dem man ko rox lu mu laal day dem na xol ma rafet billahi affaire yi xol la ndax ni ngay defalaate rek noonu la nit ñi di defal billahi man ko te joxe taxul genn ñàkk Kumba jot naa ko keroog barki dee waa ndeysaan ba ma ko ne man la faat sa bu rox rek daa kontaan ba bëgg a dee billahi ndeysaan Kumba extension sama nit la billahi jot naa ko ndeysaan jot nga ko baax la jot naa ko téléphone waa fan yii de moom mu ngi ku réew mi yee
ma ne ko sa yow it lim la siifal loolu boo ko siifee réew mi dina daanu. waaye yow dina lii wàcc de. laa ilaha illallah longueur bi de man dama cee doom mi longueur bi de passé na sama xottu taadi di dem. kon ne gudd na yow ni nga joole ak. laa ilaha illallah yii longueur bi passé na sama xottu taadi waaye madame Corneille tamit moo ma jaxaseel yii nuit. parfum yoo xam ne benn bu ne 200 euros. 250 euros mooy soxor kii mooy soxor shawarma ak soxor kii. soxor waaw soxor crevette madame Corneille. parfum yu amul fenn parfum yu mel ni jàmm. parce que Serigne Touba Mbacké. Dakar mi nee na maasa bloqué na ko. dinañ la bloqué. bi ngeen di woon ci waale bi neexoon na. waaw aka xeeñ neex aka mën a xeeñ lu neex. kaani tuba chaque jour wax ko kaani loolu man mi maa la koy seeral. rox chaque 10 minutes lay parfumé wu. yow nag sama waaji nag yow. yow tam de yow mi nga xamante ne laaloon naa sa bos ba. Fatou di la indi ak beneen ban am na bu ñu laaloon ca Adidas Arena ba. nga yor ñett yor di yor dàll coquette bi. sama waaji yow it noonu nga mënee xeeñ lu neex. këram ca hôtel ba mouchoir. baax na. yore woon ca hôtel ba barki yàlla damaa ñibbi mouchoir bi di xeeñ. semaine boobu yëpp valise parfum lay yor valise lay voyage. ñii ñëw indaaleel ba parfum. ñii parfum de fi mu toll nii tànn naar yi nga xam ne moom laa war a yóbbu ci Youssou Ndour ba. ñii fi mu toll nii tànn naa fi mu toll kay surtout moo nekk kenn këram. kenn këram. dafa am Montana bi mu la joxoon neex na Montana ba. Montana ba tey nag jeexul ba tey jeexul. moom kay bu ko jeexal dafa neex na. Montana ba jeexul de ba tey mu ngi fi. waaw ak kii bi ak Dior Poison bi tamit. moom ko defoon ak kii ba scandale bi yëpp a ngi. ba pare parfum yi nag valisette la ko def parfum yi. parfum yi nag dafa nangoo yàgg Fatou Sow. dafay yàgg. parfum yi dafa nangoo yàgg. mën ko rox rek ci set. ci xeeñ neex. tubaab di xeeñ tubaab. kii nee na rox nga ni joola yow kenn du yow sama doomu nda yow it kenn du yow mën a jaay nokkas yu neex mu mën a def pataaya yow wax dëgg yàlla heure bu ma ñëwee France. waaw taa sàmm. heure bu ma ñëwee France sa lekk boo ma joxee damay lekk ban naaw wax dëgg yàlla heure booy ñëw. da may indil pataaya beñeek yëpp defaral ma ay nokkos defaral ma lépp ma indaale sama doomu nday Fatou Sow ak sama njaago bi yaay heure bu ma demee France yéen laa fay fekk macha allah ngeen bàyyi seen lépp ñu ànd noonu nag laa leen namme incha allah dinaa ñëwaat léegi. ma ne ko namm nañ la waa France namm nañ la. waa Champs-Élysées namm nañ la. ak Sacré-Cœur waa butigu Naayik bu kii Naayik bu Champs-Élysées namm nañ la. Naayik ba xanaa. Naayik ba. foofu kay ñëpp xàmmee rek ku ne di photo dugg Naayik Champs-Élysées ku ne naan ko rox sa kaa ñu photo. xam nga Paris kii la Paris kii nu mu tuddati. Paris Saint-Germain seen boutique bi. Paris Saint-Germain bi. Paris Saint-Germain bi seen boutique bi. boutique ba tamit. ñooñu France kay neex la def France kay ci boppam moom dafa neex gëj naa fa nag xaw naa faa gëj ren demaguma fa waaye dinaa fa dem. naa ko rox de bu ñëwee Paris rek niñ koy wan rek mu war a xam ne c'est quelqu'un. billaay Paris kay yii damay mujj sax fu mu romb rox su kaa ñu photo rox su kaa ñu vidéo rox bi mel ni. te noonu laa ragalee nit nag. rox day daw nit ñi du xool nit ñi. damaa ragal de ba ci kii sax baani ba ci kii baani xaw ma nu mu tudd. déedéet waa kii ba nag Tour Eiffel Sénégalais yi jaay ndeysaan yi nekk ci Champs-Élysées yëpp jikki yi nekk Tour Eiffel bi rox ma ne ko loolu de yàlla yow rek la ko may ma ne ko macha allah mu ngi noonu de billaahi nit ñi de dañoo baax TikTok bi de yaa baax rek yaay wéttali nit ñi di joxe conseil te conseil yi ngay joxe ku ko appliqué dina nekk ci jàmm dina liggéey dina am jom. dëgg la ndax yow liggéey rek nga wote te nga am jom te ku la xool xam ne doxoo ci daray ñàkk fayda te ku ànd ak yow ci sa fullaa tax te ñi ànd ak yow ci fullaak fayda la ñu ànd ak yow personnalité. man ko dañuy wér rek tey wéttaliku. man ko kenn yow. te sa ni ngay defal ci suuf mu ëpp fuuf li ngay defal sax ci kaw. àdduna amul solo périg yi ngay may noonu ngay maye ay périg bi nga ñëw fii périg yu bees tàq yoo xam ne yow sa jëm bopp. yaa ko jël yëkkati jox ñu ko. wax naa dëgg kat. non loolu day dara bëgg naa kii yaa looloo tax tey bu ñu amee fi mu toll nii. looloo tax nag. amatuma sax nag su ma ko def incha allah balaa tabaski gi nii tim bi dinaa maye 5 wala 6
te topp te man moom topp ci wóolu naa leen. bi wax. Suisse kii nee na damay livrer nokkos. Man topp ci Suisse may maa la mosuma may. fi lire mais pour toute la France. an kay mën nga faa yóbbu yow sa nokkas yow du def dara. Mais tàngaay bi moo nokkas tax, xattaw tàngaay jarul bi. sa def frigo. waaw moom tàngaay bi dafa xanaa. neex tàngaay bi moo tax ak comme dina def ay 3 jours 4 jours donc. musuma livrer Suisse. kii dum wax trop tu as fait ma journée. TikTok bi Suisse xanaa Suisse de pourtant soriwul nag mën nga faa ñëw nga xool fa ñaata client nga ñëw nga livrer leen def fa benn jour soriwul France. Ndeye Marie saay bi day fa ne madame. waaw demal ci Ndeye Marie perfect. ak doy waar. pour léegi LR bi élixir bi. am na ñu may bind ci élixir bi. am na ñu may bind il faut ngeen xaar da ngeen di xaar ba mois de mai bi. mais mooy mois bu baax bi. mooy mois bu baax bi mois anniversaire rek subit. waaw waaw. moom mooy mois anniversaire bi le 16 mai ren de moom bëgg naa koo feete ndax ren laay am 60 ans. ren moom damaa bëgg. xanaa ko ba 60 ans xanaa sa yaay sax sa yaay est-ce que amoon na 60 ans. ren daal laa bëgg a def sama 6 bu rëy ak 0 bu rëy 60 ans yu ne muur. ma ne ko rek sa yaay bi muy dund sax yaa la amul 60 ans nga bëgg a yóbbu sa boobu 60 ans. kii nee na ma rok lan mooy sa escorpion crocodile mooy sama escorpion. su ma nee crocodile. presque de bëggul jàmm. presque de bëggul jàmm. waa chéri kan moo nuyoo foofu. man la Soxor Musoor. waaye baax yaay. Soxor Musoor nuyu naa la. noo def yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm. waa si sa wax boo wax léegi ñëw rek moo tax ma ne xaar ma egg ma wax la. yow si sa wax yooyu wax ni dafa am njëriñ si société bi. soo ko man bu ma fi doog a ñëw France 2023 fin d'année bi laa fi doog a ñëw may ñëw rek suma benn xale dama day dégg Vox moom day wéetal nit ñi fekk mooy wéet aw ma lu ma def. ma dégloo ngay dégg na ngay wax nit ñi ñuy def soo ñëwee Europe day def formation jàngal fexale bokk sawa boobu ma dégg ko ba tey def naa A2 def naa B1 ba may bugg a def waaw man mënuma wax si live sa waaye kon yow dama la bëgg a wax ne yow sawa nekk yaa ngi Allemagne. maa ngi France. France nga nekk ndeysaan. waaw waaye dama la bëgg a wax ne sa wax bi dafa njëriñ nit ñi. comme gis nga démba tamit commencé nga di wax LR bi man damay sëy léegi 10 ans am ma doom. te dama dem hôpital ñu ne 15 fibromes moo nekk suma biir bi. dañ ma opéré ñaar fu nekk dama ñetteel opéré bi ñemewu maa dem parce que suma. déedéet bul opéré kaay ma jox la élixir bi xaar ma mois de mai ma jox la 3 paquets di nga naan. waaw démb bëgg naa kaane loolu moo sax waaye dama lay wan ne kon yow wax bu ndaw booy wax xamaa ne am na ñu mu njëriñ. dëgg la. wax bu ndaw boo fi wax rek xamaa ne am na mu njëriñ man démb ma déggee loolu dafa mel ni. kon ma jënd ko démb rek commencé ko parce que opéré bi dafa xaw a yóbbu suma fit bi dafa ma xaw a tiital. kon ma lay wax ne gis nga nit ñi di lay tappaas si internet bi di xuloo di xeex ñëpp yoo xam nga ne yow dem nga ba sa bopp nga xam ne ñii am na luñ bëgg si yow moo tax ñu lay tappaas te xam nga fu nekk ne été bi ñëw na ku nekk bëgg naa jaay ku nekk bëgg naa génn tabaski bi ñëw na yow yaay xam lu lay njëriñ xam lu njëriñ ñoo xam ne ñu la bëgg gis nga ñu nekk si kaw nii man dama ne ñii bëgguñ na ñun ñu nekk si suuf te xamooñu ñu ñoo lay gën a bëgg man damay toog di xuloo ak suma xarit di mel ni man dama am problème xel man su ma gisee ba ku lay laay fa ma bloqué ko man noonu laa nekk su ma veree compte bi dama bloqué ñëpp moo tax ma ubbi sax foo compte bi di am fu may ambiance di am fu may seetaanee. kon looy def si internet bi nga suuraay te xam nga ñun dañ na bëgg. waaw jaww man moom jaww sax nga xam ma mbaa jaww nga xam ñu waaye kon xam ne am na ñu nekk si suuf ñu toog doo xam ne dañ na bëgg te man si laa bokk te dama bëgg nga suuraay ñu ba pare conseil la ñu doon jox daf ñu doon njëriñ man de njëriñ na ma. te ma ñëwee fii liggéey rek laa doon gis parce que nu ma bàyyee suma waajur nu mel dafa xaw a métti. waaye si sa wax moo tax tey mën naa dem ba def lu bari. ci biir France fii te am naa yéene dem ba def suma formation dem ba commencé fii liggéey.
macha allah. te yow yaa ma jox idée boobu soo ma ko joxutoon su ma demee ba am sama kayit de damay dem ko commencé di liggéey di critiquer di ñëw waaye bu ma ñëwee ba déggu sa benn live sa premier live laa dégg rek dégg nga si wax loolu kon dama bëgg nga ñuy sóoraale te xam ne yow conseil boo ñuy jox nii bu nee ñaari nit sa am nañu njëriñ loolu laa la bëggoon a ñaan. xuloo bi ñi di lay tapas ñi yëpp yow da nga dem ba xam ne ñii sax dañ am problème xel yow war nga ko xam sa bopp. xanaa gisoo wuyu ma ba pare du loolu su ma leen bëggee yëngal nii ñoom ñëpp ay génn rangeloo man lii ma ci neex bu ma cuqee nii ba ñu génn ba rangeloo rek léegi damay toogaat sama ruq. waaye gisoo fan yii noo def nii xeex boo jëlee di esthétique bi rek neex nañu esthétique booy ñëw la sànni boobu rek dem sa yoon. de moom moo indi kii. waaw jarul sa wax jarul sa tontu ñun li lañ dugg si yow. waaw li lañ soxla si yow. waaw ñu nga koy ñaan nag élève bi ñu ngi koy xaar mois de. élève bi incha allah amul benn problème. ñun ñëpp bëgg nañ si dugg commencé liggéey ak yow. soobee yàlla waaw jërëjëf. merci beaucoup. merci jërëjëf. tubaarikàlla macha allah loolu baax na. la doo dox ma ne ko nii da ngay jariñ. formation li ngay wax ak waa Europe ku la déglu. dina def formation nu nga nekk Europe. formation surtout ñun waa France sax peut-être am nañ benn chance parce que peut-être France moo ñu coloniser mais yeneen dëkk yi dañuy def formation nañuy jàng langage bi. dëgg la formation du doy. même boo liggéey boo ci mënee boole beneen formation bu tuuti bu lay augmenter. def ko la. ndax temps bi amul benn dafa gaaw at yi dafa gaaw. ma ne ko loolu mooy dëgg ma ne ko loolu mooy dëgg. ma ne ko yow jàmm rek ci daa gaaw loolu nga at dafa gaaw. bientôt Rox 60 ans man 70 ans. waaw mu ngi noonu. daa gaaw ki nee na Rox dee ñu sóor man yéen de xam ngeen ne nag Rox bii tubaarikàlla changé na. wallaahi. noonu la bëggee nit ñi ma ne ko noonu dëgg la nit ñi dañ maa bëgg. frère bi est-ce que xam nga ne sama jabo frère sœuram bi. waaw maa ngi koy defaare ko madame Thiam uli. dalaa bëgg ba xoolal sa heure booy laay sa buy togg dina def sa kii yi sa parole yi lay statuer sa parole yi lay toggee sa parole même ba ci raxas bi sa boo neen jigéen da ngay raxas. mu teg di raxas. muy togg jigéen da ngay togg muy togg ma loolu lay def. ma ne ko yow dëgg la man kay mu naa ma gelem trop yéen naan ma Rox wuyul éléphant bi neel éléphant bi non nee leen ko Rox nee na ñëwul merci rek. bu tibbee nee leen ko Rox nee na moom yow dootul ñaag yu rëy yooyu sa mooy jigéen da ngay defal sa kuddu éléphant bi nee leen ko Rox nee na amul sa jot nee leen ko la doomu Maximiliano ji nee leen ko fi mu toll man maay tax muy am ay vues su ma ko tontul kenn du ko seetaan nee leen ko léegi damaa muus. kay fi mu toll ku gëj a ñëw boo ñëwee Rox ngay wax pour nit ñi dégg la nee leen éléphant bi merci rek di ba ko kay merci wax dëgg yàlla fii mu egg yëpp man maa ko fa eggal. kay buy waxee nii may tontu nii fi mu toll nii su ma ko tuddoon nii da ngay gis nit ñi dañuy ñëw après moom su te day ñëwaat taalaat fi mu toll nii bëgg naa jaay sequm tiir géeg nefere yeeg téere baat yi. téere baat yi da bëgg a jaay bu bëggee jaay nii man lay ñëw man nag xam naa ne ndeysaan xanaa xamoo lii nag bëgg la xanaa xamoo lii bëgg la lii billaahi man xam naa ne bëgg la rek dañoo manqué dafa manqué sama attention dafa manqué sama attention wax dëgg yàlla TikTok bii damaa dem ba dama yóbbu fitu xale yi ndeysaan mënuñoo lekk mënuñoo naan mënuñoo def dara mère bi ne Allemagne fan sat moo tax fi mu toll nii rek xam nga gëjoon naa live léegi tey bu ñëwee nii taal nii man lay tudd su ko defee bu ma tuddee mu mën a am ay vues léegi su ma ko tontoo nii da ngay gis tey taalaat bu taalaatee dina am 6000 wala 5000 looloo tax fi mu toll nii merci rek wax dëgg yàlla moom xale yi parfum laay waxal xale yi. def déodorant doog a ñëw jàkkaarloog man nee leen ko na waxaale ci Youssou Ndour bi nee leen ko Rox nee na ko sànniwaaleel ci bësam bi
si li ngeen nekk nag dafa baax moo tax nit ñi ñëpp topp di leen waxal yow gànce ngaalaama yow dangaa defar Sénégal parce que yow dangaa ñëw di wax ay wax yoo xam ne ay wax yu baax Sénégalais yi defaraat seen toogaay kon mënoon na la ci bañ a fekk tey dañ la war a jox comme ni ñu defaree Mame Ndiaye Savon di ko waxal lu rafet parce que tey yow da ñoo gindi ndax tey maam am na comportement boo xamante da doon wax yow nga koy indi di ko defar di ko waxal defal ñii defeel ñii defal ñii mais yow doo ko wax bañal kii wala bañal kii mais ñu ngi lay remercier di la sant di la gërëm merci beaucoup jaajëf maa ngi leen di nuyul ma digal sama mbokk joolaa yëpp joolaay nuyul ma leen merci beaucoup si mu ngi noonu salaamaaleykum. maaleykum salaam Fall cëgg bi. baax yaay waaw dégg nga lii waaw Rox ci loo ne. maa ngi nii chéri fii naa waa tim bi. voix bi da xàmme naa ko ça me dit quelque chose mais amul problème Rox maa ngi lay ziara. di ziar waa tim bi yëpp macha allah yow Fall cëgg bi. dëgg la nee naa la yal na yàlla defal jàmm ñëpp ñuy ànd ak yow. amiin yàlla muccal la sàmm la teg ndey joram ak càmm ñoom si sa kaw teg ko si say njaboot. amiin yàlla defal la sutura. ni ko xam naa ne sutura moom am nga ko. am nga ñaani waajur am nga barke. parce que lii c'est pas évident et en plus c'est pas facile. mais nag comme ni ko ñëpp waxee rek waxaat du bëre wax. waaye wax sa mbaaxu waaye du yàq dara si sa mbaax. comme ni ko ñëpp waxee rek ñun Rox ñun dañ laa soxla bu baax. ndeysaan dañoo bëgg nga gudd fan. am wér. ña topp ci yow ànd ak yow.